problème bi mooy que damaa gis bërëb sàngam defet bu mag di fa dugg. nga di bërëb sàngam da ngaa gis defet bu mag di fa ci ay làmb te bërëb boobu dama lay junj di nga passé Pikine di nga passé Géejawaay. waaw defet bu rëy waaw passé Pikine ba defet bu mag di fa dugg ñëpp di jommi làmb ji di jeex am ñuy jàppante seen biir écurie lëmb wala mbooloo lëmb di tas. voilà loolu moom day am beneen bi ci topp mooy mbër mi fa nekk nga xam ne moom moo di Talfa na jógaat ci boppam sinon day daanuwaat waaye Diène Kaïré juum na ndax bu bëre buy day daanu de Diène Kaïré waaw dañ kaa jekku de bu bëre Pokola koy dóor boo moytu mën na ko dóor ba mu daanu na gën a jóg ci boppam li may wax kay ay révélation yi da nga koy denc par benn bi mais Talfa dama am ci moom ñeewantal barke Cheikh Tidiane bu ma seesee ma dimbali ko depuis làmb jee laa ko alerte. nga ni Talfa bu la seetsee nga dimbali. billahi dama am ci moom yërmande dama ko ñeewantal parce que ne woon naa la làmb ji après làmb ji la passé artistes yi niñ gën a taxawaat jëkkatu théâtre yi le motif yi xoolal dafa am 3 le motifs yi ñëw. yoo xam ne day ñëwaat. benn bi ci ku xam ne dafa bokk ci politicien. beneen le motif yi ci jëkkatu théâtre beneen bi ci fecckat ñett yi téye leen ko waaye naa mbër boo xam dina am coow jigéen bu mag. jabaru jàmbur kenn du ko laal nañ bàyyi jabaru jàmbur yi da ngay gis ku nekk ci koñ nekk ci ab ruq wala nekk ci ab bayal bàyyi ba ñëpp xëy muy yeeru ci jabaru jàmbur yi nañ bàyyi loolu baaxul. voilà nañ surtout ñu tukki Modou yu tukki laay waxal ñoo leen ma protéger seen jabar yi ñu tukki wala les yi xoolal jarul ngeen di ñëw fii rek laa koy liggéey def ko ay mbir ku yegg seen jabar am jafe-jafe. passeport ba pare. ku am passeport di visa ku amul passeport uti passeport ku amul leneen ak leneen ñoom ñëpp ñoo yem même lim ñaari kilo mboq ñaari kilo dugub boo defee loolu ba pare boo jëlee waa rendez-vous da ngay ut 11 kilo mburu. 11 kilo mburu waaw boo utee 11 kilo mburu nga dag ko ñett. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi Ndiaye Pro TV comme niñ ko daan defee rek tey yaakaar naa ne ñu ngi fii tey diwaanu Yëmbal seet si koo xam ne nekkatul ku ñuy présenté muy sëñ Ibrahima boom xale yi nga xam tey moo nekk ci biir Yëmbal. xam nga sunu borom dafa dogal ci wàllu faj tey dama ci am lu ma ci bëgg a maye tuuti pour malade yi nga xam ne ñu ngi seen biir kër gi si biir kër yi ñi am méttitu tànk ñi am méttitu biir ñi nga xam ne ñoo am ay méttitu bopp ay yu ci bëri yoo xam ne daal sunu borom maanaam daf ma cee may te dama ciy maye ndax problème bi mooy affaire sëriñ si mënuñoo faj ñëpp am na ñu nekk fii ba àll ba soxla ñu leen di faj am na ñu nekk ay village yu sori soxla ñu leen faj ba nga xam ne jafe-jafe doom yooyu yëpp incha allah dañ ko fi maye ci yoo xam ne bu ko nit defee daa gis résultat bu njëkk bi mooy xob bi ñu naan garabu niima garabu niim yaakaar naa bëri na fépp ñëpp xam nañ ko waaw xobu niim bi dañ ci saq lu bari bu fekkee yàlla dafa dogal nga saq ci lu bari nga wut ci lu bari nga wut benn bool comprendre nga paan bu yaatu boo wutee paan bu yaatu nga doo jël xobu niim bi dugal ko ci biir boo ko dugalee ci biir maanaam da ngay tàngal ndox bu fekkee da nga tàngal ndox bu baax a baax comme def nga fii niim bi léegi ci paan bi nga tàngal ndox sotti ci mais nag da ngay utaale morceau bu xonk popeline loo ci am baax na loo xam dina mën a ëmb carte bu damp sa tànk yi loolu da nga koy utaale ak vite mbaa xam nga ne vite fait bii dama ciy faj. waaw vite fait ak puso bu juróom comprendre nga boo wutee vite fait nga wut ko comprendre nga vite fait bi boo ñëwee da nga ci tere ay saar lu ci mel ni alam nasara baax na inna atayna baax na inna zannahu baax na benn bu ci nekk ci ñetti yoon pour gën leen ko yombalal boo defee nga jël puso bi bëtt ci kaw vite fait bi nga bind ci biir allahu la ilaha illallah moom la fi waxoon moom nga ciy bind. ci biir vite fait bi noonu ci tooyaay bi noonu nga koy bind nga teg ko côté léegi boo jëlee comme niim bi maanaam sotti nga ci ndox nga dugal ci ñaari tànk yi nga xam ne mooy metti nga foom nga raxas ko ci maanaam damp ci tànk ba nga xam ne affaire yi seet na mais day fekk sa tànk ñeme ko tuuti waxuma nag balaa séeréer si jël lu tàng leen naan pël bee leen lakk waaw loolu laay bañ ba sa tànk yi nga xam ne ñeme na ko nga génnee loolu nga jël affaire bi tiimale ko ci xal di ko damp ba mu wàcc nga jël vite fait bi nga xam ne moom nga bindu loolu nga wut kawasi bees tàq comprendre so da nga ci jàng bisimilahi rahmaani rahim basmala rek bu ci ne nga ne bisimilahi rahim ñaari kawasi booy sol nga wax bisimilahi rahim mais balaa ngay sol kawasi da ngay jël vite fait bi diw ko sa tànk yi ba sa oom yi fu mu yem traitement bi nag 15 jours la chaque jour nga ko ci diw booy tëdd mais premier jour bi nga xam ne da ngay yeewu boo xëyee balaa ngay sang da ngay jël sa talo ndox nga fanaanoog moom it nga tar ci faate ba mu yegg boo xëyee nga sotti ko ci tànk yi incha allah di ko frotter bu soobee yàlla di nga wàccoog tànk am na maire yu bëri yoo xam ne ak ay góor yoo xam ne faj naa leen ci te wallahi les instant yi dañoo amoon jafe-jafe dox ku toog ci 16 defal naa ko mu jug dem yoonam xam nga loolu du yomb la beneen boo ñëwee bu dee ci xootu biteel ñi nga xam ne maanaam dañuy am wàllu hémorroïde waa ulcère yeeg ñi muy sonal ak ñi nga xam ne ay wàllu asma yi daf leen sonal ak xam nga ñi nga xam ne dañuy am ay jafe biir ak ay chaque jour ñaan seen biir yi day tooy ak yooyu ak ñuy seere maanaam nañu xootu biteel bi rek raxas ba mu set baxal di naan rek amul dara. nga ni sëñ Ibrahima li nga xam ne tey mooy hémorroïde. ku ko ci def 15 jours kay sama numéro ngi nii woo ma nga ne ma waxoo dëgg te wéro amul benn effet secondaire raxas ba mu set daal
ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe bët tamit ñi nga xam ne maanaam damay gis suudóor yi leen lañ koy waxee encre seen bëri day xonk wala ñi nga xam ne seen bëri day xonk nañ jël ndoxu géej bi rek ñu raxas ba mu set baxal ñu bind basmala juróom-ñaari yoon boole ko ak moom. mooy ñi nga xam ne dañoo am problème bët. waaw di ko tiimale seen bët yi di ko sëlmoo bu soobee yàlla seen bët day weex tàll def naa ko du benn ñaar man li may wax nii yëpp bu ma ko deful du ma ko joxe def tu leer nañ laa ko teg comprendre nga fi laa wooyee xóot biteel yëpp day faj. waaw benn bu ci nekk am na lu muy faj benn bu ci nekk soo ko baxalee mooy loolu noonu xanaa xamoon ne tey benn affaire dafa am gis nga maanaam liñ naan kiiwu pëftani tóortóoru pëftani yooyu ba xam nga ne boo ko booleeg suufu bàmmeel nga sangoo ko ku la liggéey day faatu. tóortóor yi ci kaw tóortóor yooyu noonu tóortóor yi ut ci 15 doom nga boole koog suufu bàmmeel bu bees tàq nga sangoo ko ku la liggéey bu guddee fan ma bàyyi la fi bu fekkee sunu borom dimbal ni ko bu gudd fan dina am ay jafe-jafe tànk ba pare nag xam nga sénégalais dama leen di sonal maanaam nekkul ñëpp la ñuy laal am na ñoo xam seen tabiya daa yaatu am na ñoo xam seen biddéew dafa yaatu bis boo leen laalee ci ay jafe-jafe ngay dëkk moo tax dañoo war a moytu kon nag chaque jour lañu même was-wasoor bi nit da koo war a ut chaque jour nga ci sangu wala nga ciy def dara cuuraay limaa bi boo ko booleeg neefaree gileem di ko suuroo sunu borom dalay ubbil wërsëg dalay yomb. waaw xasum dégg souvent fajkat bi ci wax xasum xëy ban secret la xasum xëy di def. gaa yi bëri nag dañ ciy dóor. moom xasum xëy. waaw lépp lay faj. boo ko gàllaxndikoo dalay faj boo ko sangoo dalay faj. ci bopp bi métti na sa bopp métti guddi nga jël xasum xoy bi nga mel ni danga ci jël musóoroo ko bopp bi métti wàcc la. waaw xasum xëy la xam nga ñu bëri ñi rafet génnewuñ ci loolu noonu. beneen bi ci topp. maanaam boo tee senjeñ bi. waaw boo tee reñu senjeñ ak sungufu biñ naan sunguf biñ naan ndimbu. waaw sungufu ndimbu ñaar yooyu nga xooyal ko di ko naan waaw sa soxna day kontaan ci yow la. waaw loolu waaw waaye nag xam nga problème bi mooy révélation yi la moo tax ñu leen nañuy moytu bëri na fi ay gàllaaji pël yoo xam ne danga koy takk ci ndigg jabaram bis boo yeggee ci jabaram doo doon góor. waaw man yooyu yor naa ko de. mooy ñi nga xam ne dañuy topp jabaru jàmbur rek. billaay wallaay taala wala bu fekkee loolu doy la ñëwal ma jox la loo xam ne danga koy def sa saxara nga jëfandikoo ak sa jabar bu góor yeggee ci kawam bu jugee ma xàcc li ma doon du jug fa nga koy fekk boo xëyee 10 heures boo ñëwee 11 heures danga ko fekk du buusi. waaw loolu de maa ko yor fii amul keneen ku ko fi yor ku ma weddi na ñëw. loo xam ne. boo ko joxee. bu ma ko joxee yow ku góor ke yow. boo ko jëfandikoo nga ànd ak sa saxar nga ànd ak sa soxna nga dem yoon am benn maaju am benn séeréel bu jóge fee ñëw yegg di nga ko fa fekkaat pël laa nag moo tax may waxee ak ñoom séeréel samay kal lañ waaw di nga ko fa fekkaat de wala bu fekkee tamit loolu doy la mën nañoo def loo xam sa suufu lal la fas lay doon góor bu fa tëdd day amee jafe-jafe ndigg pour siggi problème la jabaru jàmbur kenn du ko laal nañ bàyyi jabaru jàmbur yi da ngay gis ku nekk ci koñ nekk ci ab ruq wala nekk ci ab bayal bàyyi ba ñëpp xëy muy yeeru ci jabaru jàmbur yi nañ bàyyi loolu baaxul. voilà nañ surtout ñu tukki Modou yu tukki laay waxal ñëw leen ma protéger seen jabar yi ñu tukki wallahi lazim xoolal jarul ngeen di ñëw fii rek laa koy liggéey def ko ay mbir ku yegg seen jabar am jafe-jafe kenn du laal seen jabar. 77. 652 38 19 numéro sëñ Ibrahima boo ñëwee ba yëmbal Arrêt Baye Fall. waaw man moom 652 38 19. bëri na malade yi nekk hôpital am jafe-jafe biir ak jafe-jafe tànk wallahi lazim bu ñëwee ma faj leen bañ delluwaat seeni affaire ak ñi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe loxo loolu laa la wax man na la enzim taab put bi metti fii neewi taab day deñ barke alxuraanu karim dama ci yor ay fas yoo xam ne wax dëgg yàlla dafa dogal ne lii nii waaw lii pour ndigg la digg bi metti dafa bëri waaw lii pour ndigg la bëri na fi ñoo xam ne ñu ngi leen joxe ay safe-safe digg bii moom dama lay wax karma bii 1200 laa koy joxe parce que daa am ay sarax 1200 laa koy joxe parce que daa am ay sarax bu ma la ko joxee ba la ko sarax yow moom yaa ngi digg wàccoo ngeen téere bi tamit gis nga moo ngi nii day ànd ak fas pour ñi nga xam ne waa ñi am seen jafe-jafe biir maanaam boo ko xoojee ci kaas nga koy xooj boo ko xoojee ci kaas nga génnee téere bi naan ndox mi li des nga teg ko ci ndigg bi yow yaa biir wàccoo ngeen parce que dafay bëri enzim bëñ put buy metti tànk yu ruux yaram buy tàng fas baa ngi nii pëllaare dama koy joxe ba mu neex gis nga lii deru gileem la. waaw deru gileem la. isa xam ne tey maanaam tey gileem tey ñi nga xam dañuy tukki ay visa tëleen
wala yenn yi nga xam daf leen jaaxal wala buñ tukkee pour ñu mën a liggéey ak tubaab bi wala pour ñu mën a jëflante ak tubaab bi secret laa leen di jox jërul ñuy ñëw ci man nañ ut deru gileem ñu bëndee leen yaasin juróom-ñaari yoon ñu ëwalee leen ko gàllaa ñu takk leen nuñ bëgg seen àdduna mën nañ ko am. ba pare waaw am da ca yomb bi yor naa ci beneen secret boo xam ne tamit boobu moom dama koy côté nekkul yëpp laa mën a jox ku ñëw ma wax la ko sa wàllu ubbeeku. waa ci am passeport ba tukki. loolu bëri na fi de fan yéen a ngi maye sax. ñu njëkkante. lu gàtt la 2 kilo dugub ak 2 kilo mboq bi góor dugub bi jigéen. xam nga bamtuwaat ko. 2 kilo dugub 2 kilo mboq bi góor dugub bi jigéen booy uti passeport def ko boo demee sunu borom na la ko yombal ay sarax la rek. muy koo xam ne day wuti ci passeport saraxe. waaw ku am passeport ba pare. ku am passeport di wuti visa ku amul passeport wuti passeport ku amul leneen ak leneen ñoom ñëpp ñoo yem même lim 2 kilo mboq 2 kilo dugub boo defee loolu ba pare boo jëlee waa rendez-vous da ngay ut 11 kilo mburu. 11 kilo mburu. waaw boo wutee 11 kilo mburu nga dag ko ñett benn nga jàng ci 33 basmala. 33 waaw 33 basmala yi da nga ko ci waaw waaye 3 yi ngay njëkk a jàng nga teg ci 30 yi boo ko defee ci kàttanu borom bi sunu borom dina la ubbil am na beneen sarax boo xam tamit dinaa ko fi joxe ñi nga xam ne dañuy ut maanaam da ngay ut guro bu xonk ak guro bu weex ci ñuy ut ñi bëgg liggéey ba ci yéen ñii bëgg seen affaire ubbeeku balaa déwén dinaa leen jox secret boo xam ne tamit waaqi àlla ci naat la yooyu yëpp bu fi xëjee dinaa leen ko wax ci kàttanu yàlla ngeen teewloo ma voilà parce que da ngay ut kilo guro bu xonk ak guro bu weex nga jaxase ko nga diviser ko 3 fois comme boo ko jëndee nii comme boo ko jëlee nii nga def ko nii nga jaxase ko boo ko jaxasee nga koy xaaj 3 yoon moom kilo guro bi kilo guro bu xonk ak kilo guro bu weex da nga koy xaaj 3 fois boo xaajee 3 fu ñu ne nga def ci paquet sondel bu ndaw ak kilo xorom bu mokk nga yóbbu ko ci ñetti jumaa yi bokkul ñetti jàkka yu bokkul mais bisu àjjuma lañ koy génnee sarax buy génn 11h mën ko koo gis 11h midi 11h midi lay génn sarax bu naaj la beneen yoon bi ci topp comprendre nga boo defee loolu ba pare même jour da ngay togg benn boolu ceeb ak benn boolu laax ceeb bi bu la neexee seen waa kër sax mën nañoo togg tibbalaale nga génnee ko laax bi tamit sànqal lay doon boo ko defee ci kàttanu yàlla balaa déwén boo changé wul beneen fi indiwaat seen. waaw beneen bi ci topp ci naat la xanaa xam nga sóoratul waaqe buñ la ko bindalee juróom-ñaari yoon nga fekk xar muy nàmpal bisu alxamis waxoon naa leen ko naa ko waxaat nga jël loolu boole koog soow mi sangoo ko yow ku jigéen ki nga xam ne waa kër gi dañ laa dëmmooyu wala sa jëkkër dem sa wujju faaleetu la defal naa ko ay nit dina la wuyu ba nga kontaan. waaqe abi ba ci wàllum nopp dama ciy liggéey lu bari ay 72 heures du ma ko wax de 15 jours daal laa lay assuré mu topp la comme ni nga bëgg waaye nag kuy def farata laay noobal parce que xale yu góor yi fii dañuy ñëw naan jàppal ma diw fooyee doomu jaamur boobu bàkkaar atton ma ko waaye koo xam ne takk la tax a jug ay waajur ku jigéen ki bañ man de wax dëgg yàlla bu ma xamee ne sëy du ci am wala jël nañ keneen ko wala ma xool keneen ko ma xam dañ koy may keneen du ma fa def ay nopp koy toppaat ëllëg muy doon jabar jàmbur di la topp mais bu ma leeree ne kii nii bu ma ko noobalee sa jabar lay doon ma noobal la ko lépp lu ma wax nay leer tamit ñu bëri ñu ngi lekk fi xaalisu jàmbur naan mën nañu nopp mënuñu nopp voilà dootu dootu ak naawtal dafay am parce que yu ci bëri ci ay picc lañ koy takk bu mu bindee li may bind sa tur ak turu ku jigéen bëgg maanaam naaw moom fa xel mi da nga mooy ngooñ nga jéeg saay rek bu subaa ñëwee ne dem nañ Ndar bu subaa ñëwee ne dem nañ Louga bu subaa ñëwee ne dem nañ Kébémer waaw yooyu ay pigeon la yooyu dañ koy dindi ci lu gaaw waaw wallaahi lazim ma dindi ko barke alxuraanu karim dindi naa fi naawtal du benn ñaar man nit ñëw na fi dëkk ak man ay at ñëw toog ma ne ko dañ laa naawtal ci picc lañ ko takkee mu xulli ma bëdi te ko musul woon gëm ne mën naa seet ci àdduna xam-xam nag yàlla sunu borom xam nga fii problème bi mooy que nit ñi man sama côté papa ay borom xam-xam sama côté sama maam bu góor bi jur sama yaay ñëpp xam nañ ko ci fii la newoon ci jumaa ji kilifa la boo masaan dagg nii li may wax ni sama famille ngi boo masaan dagg bu ko téye nii moom yow nga xam ne deret ji pare na ci yow man ba may am 8 ans laay jaayal ay liñ naan ay reenu sulukum ak yooyu maanaam laa ko doon jaanal sama maam ki nga xam ne moo yoroon sama yaay bi lay jëla woon gars yi xam nañ ko maanaam sëriñ bu ñuul la ma naa ànd ak moom mooy suliloo ay liggéey xama dem ba fay ñëpp xam nañ ko kon man affaire xam-xam nekkul loo xam dama tëb rek jël samay affaire samp nangam parce que bëri man xanaa xama ne man maa gën a bëri maanaam ñi may imité fii ñoo xam ne maanaam li may def nii gëmuñu ko mais far force am na ñu bëri ñoo xam dañuy commencé wax yàlla moo koy def da leen di jaaxal benn sëñ bi ñu gisoon yëmbal nangam daañu ko gis muy topp làmb wala leneen pourquoi yàlla moo yor xam-xam waaw man na laa def moo ci bañ daa yomb fas taab daa yomb yow fasal taab yow jéemal fas taab ndax dina dem fas boo dal ne anti korte daa yomb loo xam bu ma la ko takkalee ku la sànni korte mu jëm ci moom
waaw bëri na ci yoo xam ne daal vraiment maa ngi koy rafetlu di wax ak jeunesse bi di wax ak surtout artistes jeunesse ak artistes bi nañ jug bu baax a baax seen bopp. voilà nañ gën a defar seen yoram parce que showbiz bi yaatu na waaye bi paa nag fecckat yi dama cee gis le motif bu roy waar fecckat yi. waaw nañ may tuddee waaw am na xale bu nekk Mbour ñu naan ko Papa Ndiaye nañ jóg ci kawam de dañuy téye baat bi. waaw moo fi doon way naan xaw ma Papa Ndiaye bi bokkul ak beneen xaw ma artiste bu baax waaye Papa Ndiaye moom na jóg ci boppam de. toog fii ñu la Papa Ndiaye ak soxnaam dañuy am jafe am na ñu ci jug na dem yurndu ko gars yi duñ bàyyi kenn dem révélation bu bees la ñuy bañ a gis ak ku nekk ci yoon. gars yi xam nga kan ma leen jaaxal ci artiste Wally Seck leen jaaxal ak Youssou Ndour leen jaaxal borom jinne yi waaw ñooñu moom dañoo pare mais ñeneen ñi gis nañ moom moo jeex ak ay Papa Ndiaye ak ay Sidi Diop yi man artiste yooyu dama leen yërëm waaw ba ci fecckat yi ne woon naa la am jafe-jafe ndéygee ni barki Demba Ndiaye gis nga ko waxoon naa la fi fecckat yi nañ maytu waaw nañ maytu bu baax a baax non ñooñu dañuy juboowaat coolee bari rek mais dañuy juboowaat waaw dañuy juboowaat bëri na fii ñoo xam dañuy séparé ba ñi nga xam dañuy àndal waaye nag Papa Boy Djiné li ma koy éviter foofu mooy waxuma ko pour dara de waaye bu fekkee day ànd ak ndéygee moom moo jàpp ndéygee wala làmb ñaar yooyu mënta ànd ci moom ndéygee lay jàpp mbaa mu jàpp làmb ci li may wax nag moom xëy na dina ko xamal boppam waaw moom biddéewam ci ndéygee mënta doon mbër waaye bu bàyyee ndéygee léegi mu dégg daal waaye fii muy ànd ak ndéygee mënta doon mbër loolu moom maa ko baax waaw mën na bàyyi làmb ji wax dëgg yàlla du ci am ndam parce que dafa am kilifa gu ko am na ay loxo ngi ci moom daal waaw ay loxo ngi ci moom waaye tamit di wax référence yi chaque jour di delluwaat ci ba léegi di leen conseil daal waaw di wax mbër mi nga xam ne mooy Fils de Balla mooy mu gën a jugaat ci boppam daal waaw bëri na ay xeex trop te géej waaw parce que Fils de Balla ak ki nga xam ne mooy Thiat Daouda Fall damaa gis seen jàppante ni ñoom ñaar seen diggante Fils de Balla Thiat Daouda Fall ak ñaamu ndaw moom neexoon na xarit na fa am tur gaa yi leen di jaxase ay baateen lañ koy def nañ jug seen bopp ñu dem ci ñi leen di ñaanal ñu fexe ñu doon benn sinon buñ jiwee rek na am ñu yàqal seen bopp waaw loolu moom mooy loolu noonu définition parce que problème bi mooy que damaa gis bërëb sàngam defet bu mag di fa dugg ci ay làmb te bërëb boobu dama lay junj di nga passé Pikine di nga passé Géejawaay waaw defet bu rëy waaw passé Pikine ba defet bu mag di fa dugg ñëpp di jommi làmb ji di jeex am ñuy jàppante seen biir écurie lëmb wala mbooloo lëmb di tas voilà loolu moom day am beneen bi ci topp mooy mbër mi fa nekk nga xam ne moom moo di Talfa na jógaat ci boppam sinon day daanuwaat waaye Diène Kaïré juum na ndax bu bëre buy day daanu de Diène Kaïré waaw dañ kaa jekku de bu bëre Pokola koy dóor boo moytu mën na ko dóor ba mu daanu na gën a jóg ci boppam li may wax kay ay révélation yi da nga koy denc par benn bi mais Talfa dama am ci moom ñeewantal barke Cheikh Tidiane bu ma seesee ma dimbali ko depuis làmb jee laa ko alerte billahi dama am ci moom yermande dama ko ñeewantal parce que ne woon naa la làmb ji après làmb ji la passé pourtant am na lu ñu doon sulli bu këram gis nga ko am na lu ñu sulli biir koñam ne woon naa la Talfa dañ koy xeex xale bu war a dem ci làmb ji waaye damay ragal carrière làmbam dem ci waaw chaque jour damay bëgg li may révéré nay ànd maanaam nañ jug bu baax a baax dëkk bi ay sayaatin kese la voilà bëri baa ngi ci moom lépp a ngi ci moom waaye Talfa fii may wax ak yow prochain combat am nii laa gisaatee deferam bii paas waaw xamul tax nag maa war a gëm ndax avant làmbam laa la dina bëri ba pare du xam li xew bii di ñëw lañ gën a ñàkk bañ a loo xam li xew waaw na jugaat sinon na ñëw ma dimbali ko sinon day daanuwaat te man bii paa bu ma doon ngemb xanaa xam ne du génnee secteur am waaw bu fekkee moom bëriwul ak mbëru maanaam bu fekkee tey bëriwul ak mbëru géejawaay na fexe jéem a génnee biir Pikine bu fekkee bëriwul ak mbëru Pikine lay bëri na fexe génnee ko rek géejawaay waaye parcelle boobu noonu secteur am boobu fekk defarul te pourtant lu ndaw moo koy defar luñ ko def la. Talfa parce que liñ ko def ci guy lañ ko def ci taatu guy Talfa ba muy bëre Pokola yaram da doon masse courant laaj ko xamul lu xew daa jéeg saay rek comme nga jéeg saay na yàllax benn affaire sànni xamul sax lu xew parce que jamono jooju métti bopp sonaloon na ko ba pare dafa dafa amoon blessure ci côté faar bi nii am na lu koy metti waaw lamb la de parce que problème bi mooy que gars yi dañuy yàqalante artistes yi niñ gën a taxawaat jëkkatu théâtre yi le motif yi xoolal dafa am 3 le motifs yi ñëw. yoo xam ne day ñëwaat. benn bi ci ku xam ne dafa bokk ci politicien beneen le motif yi ci jëkkatu théâtre beneen bi ci fecckat ñett yi téye leen ko waaye na am mbër boo xam dina am coow jigéen bu mag waaw loolu laa am li nga xam ne moom laa doon wax wasalaam maa ngi nuyu mbokk yi bu baax a baax voilà
voilà fi mu toll nii ñëpp kontaan nañu. waa di kontaan di wax gars yi bu baax a baax léegi lan ngay tàggatoo. waa di tàggatoo di ñaan gouvernement bi ñu fexe ñu def ñaan ci réew mi parce que dafa am ñett yoo xam ne mu ngi biir Sénégal te moo ngi tardé Sénégal bu baax a baax beneen bi dañoo nee naa leen filao yii nii nañ fexe ñu wàccalu fa kaamil jàpp asak naa Malika fi ñu dindi filao yi raxaan bi fa nekk mer na de mbaa du suruxal géej gi waaw beneen bi ci topp volcan bi nañ ko toj kii bi nañ ko toj monument de renaissance bi nañ ko fi dindi Sonko mu ngi leen ko wax ñu ne ñu yaakaar nañ ko teg ci affaire politique dëgg la boppa ngi noonu nitu xam-xam dëgg la nañ ko fa dindi voilà te coowal Farba lii yuuxut na jub fuñ ko foogeewu dossier yu bëri dina yënguwaat waaw dossier yu bëri dina yënguwaat ci dëkk bi waaye daal suñu borom liñ naan li may chaque jour li may delluwaat mooy ñu naan dëkk bi du neex waxuñu dëkk bi dina neex day yéex rek dina metti waaye soobee yàlla moodu yëpp daañu am jàmm daañu ñibbisi dëkk bi na am jàmm xaalis na fi am bu soobee yàlla ñëpp dinañ am jàmm waaw loolu moom waaw maa leen ko assuré du yomb nag waaye dina neex trop dina neex waaye daal ci kanam daal lépp sunu borom dina ko maa ngi leen di béggee bu baax di leen siyaar di leen wax seen wàccuwaay. sëñ Ibrahima ñu fàttaliwaat numéro bi 77 652 38 19 77 652 38 19 ñu ngi fii yëmbal boo ñëwee arrêt Baye Fall soo ko woowee yaakaar naa dina la boole xale boo xam ne tey moo leen jël si. ñu fàttaliwaat numéro bi 77 652 38 19 sëñ Ibrahima ngay tàggatoo ñu tëj. waaw émission bi de wax dëgg yàlla comme neex na lépp maa ngi koy may borom daaru bu baax. maam Thierno Birame borom daaru man ab taalibe Seex bu bëgg maam Thierno mu ngi nii. taalibe Serigne Babacar si buy bëggee maam Thierno borom daaru man damay siyaar maam Thierno dama ko bëgg. moo ko gisee barke Seex Tijaan sama xol day sedd guy. di ñaanal yàlla moom Mbàkke yàlla na gën a guddal fanam. yàlla parce que ñun ngi déglu témoignage yi muy def. moo ngi yee askan wi ci lu neex yàlla lay dox li muy wax ci lu neex yàlla borom daaru yàlla la yàlla defal jàmm nga sut turandoo ay fana yàlla sunu borom defal la jàmm bu baax a baax waa jërëjëf moom laa may émission bi di ko may mboolem Baye Fall mboolem kuy taalibeem wasalaam jaa ngeen jëf. voilà mbokk internet yi ñu ngi woon fii tey diwaane yëmbal comme niñ ko daan defee seetiwaat ki nga xam ne tey mooy sëñ Ibrahima yaakaar naa ni gis ngeen li nga xam ne tey moom la développé ci wàllum xam-xam boo ko dégloo xam ne kii wax borom xam-xam la boo ko dégloo xam ne kii wax yaakaar naa ne nekkul koo xam ne dañ lekk xaalis yi nit ñi te du leen defal dara ñu fàttali wàlle numéro bi 77 652 38 19